asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal ci ànd bi ak Tako TV la lumière du cœur di wax ni rek boo leen gisee lii sama ginnaaw ngeen xam ni njàqare moo am fii ci Parcelles Assainies mooy ndox mi nga xam ne mooy ndox eau usée bi nga xam ne du ndox mu normal nekk ndox moo xamante ne nii ndox mu baaxul la ci askan wi nga xam ne ñoom ñoo fi yeewoo waaye askan wi nga xam ne ñoom ñoo fi liggéeyee di ko dund di ko noyyi mu mun leen jural ay loraange yu bëree bëri tey nañu wàcc ci ñoom laaj leen nan la ñuy dundee ndox mi ndax nee nañu du tey kase yàgg nañoo dund mbir mi ni mel ñu dékk leen micro ñu wax li nga xam ne exactement loolu la ñuy dund ci li nga xam ne moom mooy ndox mi léegi ci Tako TV la lumière du cœur. waaleykum salaam fay naa leen. ñu ñëw fekk la nga toog janoog li nga xam ne moom mooy ndox mi di traversé kenn xamul fu mu jugee di ndox moo xamante ni di ndox mu sell du ndoxu taw te nan ngeen dundee looloon en tant que yéen askan wi nga xam ne tey seen lépp fii la. waaw métti wax dëgg ndox moom c'est pas la première fois mu fiy jaar xëy na ñàkkul sànce yi moo tax mais temps en temps bu ñëwee nii léeg-léeg moo arrêté. ndax ndox mi bu nekkee fii dina am benn durée bu mu fiy def vraiment. ah. ndax ndox mi laa bu ñëwee bu ñëwee bu nekkee ci période dina am benn durée boo xam ne daf ko fiy def dina yàgg. non du yàgg léeg-léeg xam naa ne ñàkkul gars yi xëy na dafa am fu ñuy toll dañuy ubbi foofu pour defar ko mais léeg-léeg moom du yàgg. 2011 moom def na fi 1 mois ferme mais yeneen yi ci des moom lii nii moom temps en temps lay génn nii rek mais léeg-léeg mu arrêté. ndax loolu jaadu na bu ñu waree defar dara ubbi ko askan wi di ko nooyi ak di ci jóg. jaaduwul mais dañuy faral di wax ne diggante sol yére ak kii foog yaramu neen am ci mënul ñàkk xam nga tamit bu dee da ngay defar foofu yenn yi ngay def kii koy tamit yaakaar naa loolu kese la mais du leneen de. mais ndax mënuñu sóoraale ñi nga xam ne dañoo sensible am ay feebar ak xale yu ndaw yi nga xam ne ñu ngi fi jaar vraiment. mooy li ma la wax rek diggante sol yére ak simmeeku yaramu neen faw mu am ca mënta ñàkk. xëy na lii nii defar moo tax ñu koy def mais jàpp naa ne xëy na lii nii du seen sago ñoom ci ñi nga xamante ñoom ñoo nekk fay ci sànce yi ñu di ko def. yaay lii de dafa yéeme man de suba tel laa ko fekk nii mais vraiment neexul bu neexul lii du yoona yi lenn Macky Sall rek ak maire yi ak ñeneen ñoom ñoo ko war a lijjanteel nii xam nga li jaadul suba fee laa jógee ñëw sama place affaire yëpp na ni mu mel ni fee laa jógee jël ay pono tekk fi gars yi jaalu sànq moto yi ñoo nekkoon fii nii dafay cak-cak fii nii diggante fi ñu yóbbul fa 200 xam nga loolu jaadul gouvernement mu ñu xool ni nii boo fekkee caniveau yi ñu ngi koy defar wala yoon ñu koy defar instant nii dem na bu demee nii ñoom ñoo war a xool ni nit baaxul ñu nooyee sax baaxul waaw loo ci wax. mu mel dañoo nekk ci travaux ndax bu ñu nekkee ci travaux jaadu na ñu bàyyi ndox mi ni mu def sax 24 heures waxuma la ak ay 2 jours ak 3 jours ndax loolu dina jaadu bu fekkee dañuy liggéey bàyyi ndox mi noonu muy jàll ndax loolu jaadu. mais am na fu mu war a jaadu am na fu mu war a jaadul mais maanaam bu ñu nekkee travaux instant yi ñuy liggéey ci boppam war nañ am pexe boobu buñ ko dajee fii ndox bi war na demee nii comprendre nga mënuñ def targoo rek instant bàyyi ndox fu ne mu jaar xam nga li bu nekkoon gàll bu amul doole fu mu dugg ndox yi dem na bu parcelle xam nga waa parcelle bu fi génne ñëw ay dof lañu lépp lu ñu tas xam nga loolu tamit day xaw metti waaw du yoon quoi. ban message ngay lancé ñi nga xam ne ñoom ñooy autorités yi nekk fii parcelle ak ñi nga xam ne ñoom ñooy def travaux yi. man kay instant nii kay kenn waxuma kenn Macky Sall ci boppam moom laay lancé message bi on a marre kenn liggéeytul kenn dunduwul kenn tekkiwul instant mooy loolu mu ñëw defar dëkk bi defar lépp à part ça instant yi on s'en fout les autres. à lui à roi à lui à obligé pour tout le monde on va obliger faire qu'est-ce qu'on fait c'est fini. maa ngi tudd Moustapha sant Sall. tey ñu nemmeeku li nga xam ne moom mooy ndox mi ndoxu di eau usée kenn xamul fu mu bàyyeekoo di yàq seen liggéey yéen ñi nga xam yéen daan fii seen doole tey nan ngeen dundee loolu. tey ngeen ko dara nemmeeku yéen mais ñun dëkk dañoo yàgg ak moom ñun daanaka dañoo dëkk ak lii ëpp mat na 2 ans wala 3 ans chaque instant nii lay demee dañuy toog rek gis ndox bi commencé génn ñëw xeeñ xut xesaw vraiment te doo ci mën dara dafa métti quoi donc soo waxee ñu ne la gars yi liggéey BRT bi la mais doo comprendre quoi parce que bu fekkee dañu jël BRT bi jox ko société boo xam ne vraiment daf koy pour mu defaral ñu BRT bi daf ñu tojal canal yi yóbbee ñu feebar yoo xam ne kenn xamul fooy wéree ci àdduna amatul sens saafara bu naree jur jàngoro amul sens te li ma gëm ba gëm ko mooy société yi ñu ko jox nii ñuy def nii buñ demoon ci yeneen dëkk yi ñu gën a yi nga xam dañoo respecté seen bopp duñ ko doxalee nii man gëm naa ne Chinois yi ku leen joxoon chantier en Chine wala Japon wala Corée fu mu ci mënta doon duñ toj ay canal muy sotti ci mbedd mi di dem di traverser di romb pour ñuy liggéey ay tali man gëm naa lool ne duñ ko def
te soo gëstoo ba ci biir duñ ko def ci seen dëkk yi parce que kenn xalaatu ko mais nag boo ñëwee ci société boo xam ne njiit ya nga koy fekk dañoo irresponsable donc nu leen neex la ñuy joxee marché yi ku leen neex lañ koy jox ki ñu ko jox itam nu ko neex la koy liggéeyee rek amul leneen donc lii dañ ci war a dimbale nit ñi lii dafa ñaaw parce que tiwo bi toj fi gisoo fi kenn chaque instant lii weer bi yëpp nii lay demee ñaari fan lay arrêté 3e jour bi mu ñëw ba pare nag ndox mi di wol di jëm Cambérène mel ni Cambérène nekkuñ ay nit jëmuñ ci benn pexe léegi nii la ñuy def ba booyi Cambérène yi booyi Cambérène ñoom duñu leen may dara ñoom xam nañ loolu bu leen ndox mi bëggee rey léegi fii lañu ñëw taal fii fatt fii tasaare lépp lu fi ne li ñu yàq defoon sonoon defar ci BRT sax dañ koy yàq man xam naa loolu parce que lii du première fois mooy fekk fii noonu lay demee à chaque instant kenn du leen rey des fi te wax nañ dëgg lii nekk fii depuis ce matin ba léegi di bëx yi di ki nit ñi xoolal nit ñi ni ñuy jéggee xoolal jigéen ñi lii yërmande la sax am na ko xamante ne sax da ci mujj daanu ndax wóor na mais maay leneen lu gën a garaaw mujj daanu moo ciy am lii xoolal jigéen ñi yaa ngi gis jigéen ñi xoolal ñeen ni ñuy yéegee fee lee jigéen la bu yéegee fee mun na daanu bu daanoo mun na dem kan moo koy faj alors ñu bàyyi ndox mi nii ak nit ñi ni comme ça comme que nit ñi lii xanaa ku am ay ginaar yooyu yar sax te bëgg ci di xaar ci ñoom njëriñ bu kaaf gi melee nen ni da nga ko defar wasuma la ak ay nit lii di traversé nga xam ne lii ndoxu foos la xeeñ xuttu jàkka ne nii jumaane nii nit ñi war a jéggi war a julli fa mais lii dafa ñaaw lan ngeen di xaar ci autorités yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii rawatina premier ministre bi nga xam ne sax bi parcelle fii la yeew man xaaruma ci moom dara xaaruma ci ñoom dara parce que bu am na loo xam ne jarul nga ci yeneen di xaar parce que du sotti Amadou Ba nag gis nga dama am lu am solo nit ñi war a bàyyi xel parcelle la dëkk bu fi ñëwee élection ñi yéen ba ci kaw dóor ci suuf yaa ngi dégg nekk na fi ministre kii économie xawma finance changement amul kon nekk premier ministre du tax changement am dara du changé parce que les mêmes personnes bi même Amadou Ba bi moo nekkaat nii moom biñ waxoon ne ko jëlee nañ la finance ndax mënoo moom lañ indiwaat ne ko tey yaa mën kaay nekk premier ministre ministre yu bëri dañ leen jëlee woon fi ñu nekkoon ne leen mënu leen tey ñu delloo si waat fi ne leen kaay leen yéen a mën maanaam lambatu mbiri da ngay dem ba da nga xam ne ñii sax intelligence amuñ ko lambatu ci lañ nekk yow nga ne Aly Ngouille Ndiaye baaxut nga dindi ko sànni ci àll ba ñu toogaat nga indiwaat ko ne baax na Ismaïla Madior Fall baaxut nga dindi sànni ci àll ba ñu toogaat nga indi ne baax na Amadou Ba baaxut ñu dindi sànni ci àll bi toogaat ñu ne baax na Mame Mbaye Niang baaxutoon ñu toogaat ñu ne ñu baax na mais da ngay dem ba finalement da nga naan ñii sax ñii ndekkee ñii amuñ sax vraiment ñii vision bu baax sax amuñu ko dañuy làmbatu ñii tanewuñ ma parce que nag gouvernement boo xam ne nag day fal ministre boo xam ne amul BFEM amul bac boobu gouvernement cuune la day làmbatu xam ngeen li ma bëgg a wax un ministre de la république amul sax BFEM amul bac tanewuma parce que man demoon naa daara jàngi moom demutoon daara jàngi jàngut ci bopp bi jàngut ci daara ji nekk ministre de la république gouvernement buy def loolu nag waaye bu amee dëkk bu mel nii nag wax dëgg yàlla warul bett kenn ku am xel. yéen ñi nga xam ne yéen nekk fii di jaay di daan seen doole tey journée bi nan lay demee ak action bi mel nii. waaw mais nii lay demee ni nga ko gisee nii mooy toog ba wàcc jot rek ñu dem wàcc wala toog ba duñ ko mënatee supporter rek ñu leem suñuy kaaka dem ñibbi. mais di ko nooyi nii en 24 heures sur 24 loolu est-ce que loolu du leen jural ay musiba. waaw lim ñu mën a jural moom lépp mënoo ko sax wax yow mais pexe amul ba tey itam boo ko bañee dem toog sa kër doo reer doo añ doo reer doo ndékke après foofu xiif boobu mën na laa rey encore tam pexe amul gis ngeen daal li ma leen di wax mooy gis ngeen ñii nii lépp luñ mën a def pour yàlla tàggale ñu ak ñoom buy ñaan wala def luñ mën a def pour yàlla tàggale ñu ak ñii war nañ ko def ñun sénégalais parce que ñii sonal nañ ñu trop